déglu le groupe Bataillon Blindé Kasso. dafa ñàng trop mënu ma la wax sax lépp nii mais gis nga jaaree jóoboon dañ dem ba xeet liñ jëm fii ay décharge électrique lañ ñëw dañ dem ba xeet liñ jëm fii ay décharge électrique lañ ñëw pour ñu gën a noot gars yi rak cek xam nga loo xamante ni ci néeg la nekk ñu ñoo bokk néeg maanaam quoi donc juróom téeméeri juróom ñun benn affaire bu fa xewee ci diggante ñaar ñun war nañ leen mën a lijjanti ci ay affaire yu ñaata fayda ba dégg ñu ay sama kudd sama pot loolu rek day tax ñu fëgg gaar yi ñëw de mais loolu ñun bu ñu ñëwee kudd ak pot kooku mën nañ leen doon ne leen arrangé nañ loolu kudd ak pot du daal mais dañuy génne gaar yi pour wane tiitalaate di bës ay décharge électrique ay boy ndaw yi yuufu ay doole jigéen yu bu la blanc bu la ci délégué na li mbol de ñoom ñu ne loolu lañ leen doon déglu bu doon sax bandi yu mag lañ koy def ñu ne waaw mais dañ mancé la noonu aussi rëcc ñu gën leen a sonal gën ñu sonal ñu ne seen rëcc bi ñu toog ko un moment ñu kasare ko ci biir waaw duñu am kóol amul sa am sa waajur ci donc su dugal ci biir wàññeeku yaa ko jëf wala ay maaf la weex dunq la wala ay gaaf la flow shit la wala ay kaaf la indice bi gon la wala tun xaaf la bàkku la ci ba nax ñu saf la nu mu demee ba koy leen bi partenaire bi black bi kaf la dëgg la wala ay rêve la partenaire bi digg yow barke big est-ce que teef la salaamaaleykum fofo nekk forbe wala andre mooy beneen top tudas wala perpe coow yi tàkk jëppee est-ce que c'est nekk play mu crime la wala astig bi claté maquette ba nii naan ko par rapport ak sa enquête 31 mai never ever du ma ko forget def naa ko sama tête li ma laaw na si fil bi nga dugg ci del bi am may sàkket mbaa toog xobi daas ba market mbala pour nga fële fat ñu daas paquet jàppal ni lu ma guddi guddi dana bopp seet teg naa si lettre muy teel a boy never naaru sundal never I forget Where? Allah inséré, faut pas système pénible, belle incarcéré. Ouais, carrément sa allure, ci scène politique yi, xañ la complètement sa freedom, ñu ko diggante quatre murs, delloo gris, sécurise quatre cellules, bëgg la peine fen dans les carrés, foogeen la ville forbe, ku taal campé daal wala 100 mètres carrés, vraiment c'est dur, dangay waaru sometime doo bëgg lu dul xaru, ngay góor di jigéen, du aaru désespéré, bis boo ko defee weere, la defeere rek la mu nga libéré, loo bay sa fës noon xam ko bëggu la. dëgg la bàyyi nga gannaaw njaboot bu soutien moral di manqué ñàkk affection annué di leen escanté tàmbale am sañ-sañ bay fréquenté fépp xeetu danger bañ ko yëg ba jekki nekk dëgg changé. dugg ci armée yi gas kambu ba mairie li nekk si teel yi xajul si xel yi envoyé leen ko ci mail yi prisonnier yi góor yeeg gaal yi mboor yeeg feel yi leel yi nañ seen derrière yi dañuy xiif ba dangay seen seel yi jaru ci el yi couloir yi chambre noire yi di patiente déclenchement coup de noir yi di góolu sagan bi tranquillement nekk ko si tanga bi di xool si susement bi di waxtali ko duglu avocat bi li mu aggravé ante sa cas bi coono mère bi ak paa bi si teye gaa yi bis boo fële nu nga bàyyi defi sa leen procès verbal yi taxaw ci kaw yeneen boy ànd ak représentant doy libéré innocent yi ci mandat di booy kaddu prisonnier yi ci rajo wane ko ci TV bi rabi ko ci journaux yi laaj commissariat lu yokk trafiquant de corno yi dépense madame bi wala foog 3 normaux yi bu ñu nappante mooy tellement ni tagan ñu lekk fu ñu nekk te réer bu gaaw lañuy nooy fokk ñu xalaat autorité yi bu ko jaree ñu fësal nooy mënuñu lu dul
bee jaaxaan seen canapé yu nooyi bu ma ci crise bi fàtte seen nopp ci jooyi bu dee ci nees bi mooy farata bu njëkk bi borom dëkk bi Abdoulaye Ñombre war na point ci business bi tax kaso bi sir nombre toxloo suñu saga tax ñu teg ñooy dankaloo ci benn chambre yokkal seen dépense bi teg leen ci dépense bi sëbul magistrat yi ci këru àttekaay yi c'est pas normal li ñu àttee gars yi loolu nekk taw fii si bu ñu falee ñoom du ñu bàyyi Ok, c'est les gars de Bad Blended, sérieusement nice son. Hein, le son Kasso, extrait de leur album intitulé Dëggantaan, c'était en 2003. Nous avons un groupe, ils étaient 4. Il y avait Malal Fou Malade, il y avait aussi Mr. Fakman, nous avons les frères Fou Malade. Mais temps ils m'ont da route de l'autre ak ñu wax Kourouma, il y avait aussi Niga Ahmed mon flow bu doy war bi. Mais son bi dafa nice te lu ñu si développé dafa am solo ñu ngi wax par rapport ak lii prisonniers dund ak kaso bu nu mu mel def aussi doléance par rapport ak situation kaso yi ak na gouvernement bu xoolaat nekk nu prisonniers yi en même temps aussi ñu ñuy conseiller ñi nga xam ñoo fa nekk di la wax nag bu nga génnee boo génnee na nga bàyyi c'est extraordinaire son bu nga xam ne peut-être waroon na mën a am vidéo ba nga xam ne ngay gis image mais lu ñuy wax ni moom boo toog di ko imaginer sax da ngay xam ne écriture bi daal jaar na yoon quoi c'est important. C'était en 2003 am na léegi ñaata at am na presque 19 ans léegi. Ok, on enchaîne avec beneen son aussi bi nga xam ne les gars de Indesify donc seeti seen benn copain bu nekk kaso ñuy waxtaan ak moom quoi mais c'est extraordinaire son bi da nga koy déglu sax nga gis ay images on écoute les gars de Indesif Mafia mbedd bi 2004 Mala dox si. Ça va. waaye képp ku fi dugg na nga bàyyi fi sa Canada képp ku indee na nga jaaree beneen box bi. mais n'oubliez pas chacun vous avez chacun 5 minutes. Indesif. Listen to them. waaye géej flames. la yaa ngi si jàmm fii nga ne xam naa ni yombul booy laa bi xaar na raw na fii ñu koy xalaatee waaye muñal yokku mën a naqar mais nag booy xel a tey dama toppoon iblis foogoon ni mooy ki lay génnee ci xool nag dank la liis ba foo nekk teg dil béjjën tey ukkeel yaakaar si ak loola caab situl engine moto si ak buutal yaa doon noon ku dara mënul te waaye boo ko gisee woon nii kon gisee woon nga yeneeni relation tey géré nice life ndax li ngay dund tey tar na lool life du jub sa xel saa su ne mais nag boo yow la yaa plané ki moo hard knock life every hard knock time xoolal tey ji lépp a cool fis coono gàtte doog a teg sa waab yoon mer dëkk si misère xolam tooy muy jooy dootul sigi ba xool naw lem ña ko doon roy buy dox di sëgg mujjee daw lem dootul lekk rag rap di brain say blame Indesif Mala dox si. ma jàppoon du ma fa mës a jóge ndekk te ni may seetaan bàyyi ma ci li ma neex may caaxaan topp yoon ba bon ba tey ci lëndam laa jaaxaan te gis sa tuuma gaa yi fii sax dama ci tàyyi samay dëkkandoo waajur àndandoo ñëpp ma bàyyi du ma ci mere kenn ndax li ma daal du kenn man la li ma dugal ci baax daal di may waddal sama ñàkk a xam la bëggalu àdduna mënut a weesu dugg dul na nga génn kenn gàttanduwu la gëmal ni sànku nga loolay xalaat every time may fàtt sama xel yéen bi may xalaat dem ko maan ngir iblis bañ ma fa xel ndax waa lex si dinañ ma nangoo waat te boo def seen bopp fii su ma génne yoon bu baax laay topp dinaa ko nangoo waat su ma fàttalikoo ba ma daw jàng ndax rek di fret gaayu ñàng ba ma faqastaloo ci la may doorom léegi maa ngi nii ñu làkk jant bi te dama bëgg bi su ko samay laaf ma ci néeg bu lëndëm bi du kenn man la maa weere mais su ma génne bay foog ma géere boy jël daf ma yéeg
jàpp naa ne baax na si ndax te jeel bi dalay fóot waaye soo ne ñàkk la dugal si duli ni mel da ngay soob ëllëg du añ waaye jar na sóor comme que koñ ba jàpp nañ ne ku dul mandi wala di teg dil fis doo góor yaa ngi nii si jeel bi maa la dox si mooy li wóor xoolal bi nga doon liggéey si sa nijaay jàpp yor wecc ak lijaay jàpp si dil bu cere nga weere te laaloo te biir cere bi nga reere amul laaloo caabi féete na la gannaaw xalaatu cabi fàtte nga ko mu naaw maa xalaa xaalis la chef ndax yàgg nga ko rêvé dem Europe jaar États-Unis ñëw tabax kër étage yi jox la cër bu mat sëkk fi yaa dugaale ca wërsëg lambay demoon na bay neex fof kum nga dog jikkoy caay caay lu ci neex dana jum nga li nga dund diggante gaaw ak di beer mën a wute ba yem na ni gàmm ak tànn beer yaa ngi nii seetaan ba ñeenti miiri sekk la bàyyi nga sa loxo ba seetaane doon la ci gént kiir tekk la yor xaalis milieu bu ne nga fay ñëw di roodee di jaay ji kër doroobee doroobee juróomi minute yi ngeen fi amoon jeex na nice song. Yeah, nice song. Very good and the chief. Oh, maa la dox si son bi gars yi noonu seet seen benn copain bu nekk kaso di ko yedd quoi di ko yedd di ko wax wan na ko carrément ci li nga nekk nii ci li nga nekkoon dem moo la indi ci li nga nekk ni tey il faut nga changer et cetera ay conseils yu am solo yi nga xam ne sérieusement tey ku nekkoon kaso peut-être doon déglu genre 3 gi mën na tax si mën na la travail ba nga xam ne peut-être boo génnee si li nga nekkoon li nga xam ne moo la yóbbuwoon kaso doo si duggaat sérieusement gars yi c'est des mastermind quoi sérieusement ay textes yu conscient la gars yi doon bind à l'époque dama leen joxaat beneen son avec les gars de rappeur Joe le son c'est Paquetas naa ay flavor te ñu leen di faral di fàtte tey ji nag ñu ngi ci prison bu mag bi ñëpp xam te prisonnier ci seen bopp tuddee ko tulkuna ñu ngi ci buntu bi di waaj a dugg bu ñu eggee ci biir nag du ñu leen fas yéene njëkk a laaj mooy la ñuy def ba ñu andi leen fii di baat di ko ñàkkante te yi daan ma escanté ci mën ñu daal di may not parce que mën na ba mën a cocc fii la njëkk di sonne ñu dobal ma on ret sa digg dama fa bàkk brek bés bu nekk bu yàlla sàkk may gën di sàkk àll yéen a mën a weesu yére 15 man yu 15 ba 15 di ma menacé su ma dëgal woon fi ba kon dem naa dëkk tiit saa law am nañu way ndax lu mu metti jeex bi da ngay jommi saa yoo xëyee di xeex xiif ñu lay xëy jaxaa bi dëgg ci gaañu mu ngi loo ko bañ a sànjaafu malgré lim lay xër ñeen ñi te mënoo fene lu sil ndax di leer yow di lay xër di mukki xam bi di jolli foo mën a ne di mandi paquetas soo du gaas dina la daal yee nga la waajee nekkee paquetas soo du gaas dina la daal yee nga la waajee nekkee paquetas soo du gaas dina la daal yee nga la waajee nekkee nangu nga ni wàcc yoon moo tax nga ñëw fii wax nga ñu itam luñ fi gis ba bëggoon a xam ndaxam ci yéen am na ci ñoo xamante ne leer na leen def ñu dara lu ngeen fiy dencee. kay ani jàpp njaaxum benn ajuma ci weeru koor jamonoy boobu benn koor na mën a tax woon di yeeru woto nit ñi bi ngor dog sama koor ay agresseur ak si génne jaas ci daal di may gor maanaam xaañ daal di may gaañ ma gëlëm xam ñu yóbbu samay dërëm ak samay bërëm yóbbaale sama maas ma gémmi xam ne ñibbi dem yow paa bi di kaas fukki fan bu mu weesoo ay borom tëdd ñëw ne dañ may yóbbu kaso ay bàcc naan dama sàcc ndax sama carte sama maas lañ ci si bërëb bi gaa yooyu doon sàcc man da ngeen di kaaj bëggoon briqué ñu ni ma tàggal jar yéen a expliqué ko dénk ma lam mi yóbbu ma poste jàlle na ma parquet ma dugg ondo ñëpp daal di may daw même sama turandoo xoolaay fu ma fi live amul ragal naaj ndax yaa nga gis taay fii suñu live entraîné ba jàpp ceene jàng nekk stadik yokk yeneen tit ngir bañ di tit li moo di live bu paquetage ay paquetage soo du gaas dina la daal yee nga la waa jeene kee paquetage soo du gaas dina la daal yee nga la waa jeene kee paquetage soo du gaas dina la daal yee nga la waa jeene kee kon mbokk yi ñoo ko déggandoo léegi nag xam nañ ni prison moom yar ak jubbantee njëriñam ba bëggoon ngeen wax ma rek yéen ñaar ñii naka ngeen gisee seen réinsertion sociale. sama génnee ab dëgg yow te yaray sama yéene ñafe gëm ba am li gën yi bu ñu nawal teranga suñu fonk fexe di sama laaj ci dafa ko lonk ndax fi da jaay gi suuf ko ëppalee Ablaye lu nar a njëkk ëppalee tegal ma waaj yi moom dafa jónne dañ ko yow aussi bés boobu si booru 13h chambre 113 prison bi di jooy ak réer ba amul àpp naka lañ ko suuf ma xam ne ku si mun a mucc ndax beggu naaw ku si mun a mucc dër gi di ci sa katas di tax ko fépp
fa ñëpp Ablaye bi dafa bëgg a wéqu laata muy faatu sa ba ñu amatuma dara lu ma si ñàkk ndax ceeb bi sama laaj bi yëpp la yàq su ma génnee damay ak sama secteur di ko sama téeréer ak secteur ma jël sama caag dugal sama sac xaar mu la dem kurus ma dugg ci taan bu uti kaaj wala wurus ku ma dajal teel xooy na sama naayef bokkee ñàkkanteeg man ma daal lay futti yóbbu sa life nga daay bul ma meebee doraat ma PV yóbbuwaat ma gàllee on ret ma nekkaat foofu di bàkkande prek ak di jàng diesel dret life paquetage booy Gueye nix laa tudd tulmaas dégg nañu prisonniers yi li ñuy wax ci paquetage nag boo ko déggee mooy nekk yu xat yi prisonniers di tëdd te di fa tàncaloo xat boobu may waral yenn xeetu musiba yi fay am émission bi nag mënula jeex te laajte wuñu ndax am prison rôle bi mu waroon a am moo ngi koy am gannaaw ba ñu fi déggee li ñu fi dégg xanaa rek di leen gërëm ci déglu bi te di leen jox rendez-vous ci fukki fan ak juróom. Ok, c'est les gars de rap Joe, hein, la bande à Mr. Daddy B, the king of the underground. Il y avait aussi Mr. Katie et Mr. Degiba. Le son Paquetas, hein, Gueye Xrum Xax na A-Flavor, nekk benn son bi nga xam ne defoon na fire. te gars yi di wax par rapport ak situation bu am si kaso yi Paquetas bi nga xam ne sérieusement nit war nañ ko mën a traiter neneen nu dul genre boobu daal c'est très important. tey ci loolu ñuy wax damay teg last track bi ñu doog a ñëw ci waxtaan bi par rapport ak suñu copains yi nekk kaso en l'occurrence bi ñu wax Mr. Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Ok, on écoute les gars de Rap Attack aussi baarowee seen benn membre bi Clash dinaa dafa non def naa Clash non tuddul Clash je pense bien mu ngi tudd maa ngi fàtte tur waaye Action. Ok, Action dafa feebar quoi benn membre Rap Attack Action kere ku ko bëri bagage mu ngi ko doon signaler si Facebook bi di wax ne Action aussi dafa malade comme aussi ni Dread Schizo tam aussi malade na leen gars yi sànnee ñaan parce que c'est très important. Ok, on écoute les gars de Rap Attack, le son c'est Axi Kasso. Alors fils lu bees names na ko waar lépp jàmmes gis nañ gise moom jarul sax wax ndax nigga Joël bi ngeen ci town bi yow nañu toxoro aka Le son c'est Kasso. Ok, avec les gars de Rap Attack Kasso. Axi Kasso c'est Ngaka Blende mais Kasso c'est avec les gars de Rap Attack. ak yan buum la yee saa yi mbedd nag bi côté poste yooyu jotuma leen a nandu quoi parce que dañoo civilu Rap Attack. comique bi moom lii mu tàppee man du loolu lañu ma jàppee ñu jox ma référence ci biir bàyyi ma lañu ma jàppee jàpp tëj bu gëdd ginaar jàpp bàyyi bu gëdd milliard jàpp tëj bu gëdd góor fi tax moo ne du yàgg tool bëgg nañu moo ne amuñu moo ne mekk moo ne jox la en moo jot sa ella moo ne taxaw màgget def ko moo ne taxaw firi la kanit bi fàqat sa gëddu giant flip gëddu góor mu cool ma tëddi tool su ma fëlee damay giif ci gétoo bi laay liif sama yaram du pour liif liggéey amul dund bi serge neutre toxoro armé maag bi du ma neutre kenn atte ni ngeen di atte ngeen di fàtte li nekk si biir kaso li nekk si biir kaso doy na waar li mooy li xew si biir jeel ak doy waar ba ne lii mat na waar te ëpp na waar li nekk si biir kaso li nekk si biir kaso ëpp na waar li mooy li xew si biir jeel ak doy waar ma ne lii mat na waar te ëpp na waar yow ambiskat bu xaat ambiskat bu gendarmerie mbaaw LCI xadi di mbaw ñu taxal ñu LI préféré central transféré justice tëj pénitence ferré job bi ñuy job boo koy lekk dangay forcé lekk pour bañ a dee lekk ñàkk pexe bàyyi ma la ñu jàppee fii dañu fi ferré ba ñu ñu def dara te dañ leen fi ferré permet nan laa ko mën a évader ndax ay permet no pour no visite no jayi maison d'arrêt asa keneen jëndaaleel ma foofu loxo si Paul ak Rizla ak li gaa ñaata ak Tiga Dege Rizla waaw ak warga ak suukar ak café daba Tiga Dege bàyyi woon nga fa ñaata voilà loolu nañ ko calculer après
kaso li nekk si biir kaso doy na waar li mooy li xew si biir jeel ak doy waar may lii mat na waar te ëpp na waar li nekk si biir kaso li nekk si biir kaso ëpp na waar li mooy li xew si biir jeel ak doy waar may lii mat na waar te ëpp na waar ku si dem fi nga ñuy bàyyi ñun ku si ñëw fi nga ñuy fekk këru attakaay bëri fekk ñu ngi jaamu xaalis naa fekk di biw di tag bu tooy ni weñ ku wax ñu jàpp sànni weñ daal ma buy jaay dorog dugal dorog jëfandikoo dorog mafia bi si ginnaawam Pablos dawal torop yo fakka seer commissaire yàq suñu simisère topp clim taal clim bañu picc misère kii dee kenn gisul ay mbokkam ci télé lañ ko gas suul man ni ga gas suul bi mooy yoon nañu àtte yoon si ku wàcc yoon dal sa kaw justice bu faru budul si dëgg dañoo def moo tax ñu tëj ñu fii ci 100 mètres carrés bu ñu deful woon duñ ñu tëj fii ci 100 mètres carrés li nekk si biir kaso li nekk si biir kaso doy na waar li mooy li xew si biir jeel ak doy waar may lii mat na waar te ëpp na waar li nekk si biir kaso li nekk si biir kaso ëpp na waar li mooy li xew si biir jeel ak doy waar may lii mat na waar te ëpp na waar li nekk si biir kaso li nekk si biir kaso doy na waar li mooy li xew si biir jeel ak doy waar may lii mat na waar te ëpp na waar li nekk si biir kaso li nekk si biir kaso ëpp na waar li mooy li xew si biir jeel ak doy waar may lii mat na waar te ëpp na waar. Ok, c'est les gars de Rap Attack, le son c'est Kasso. By the way, ñu ngi souhaiter bon rétablissement ku ñu wax action dafa feebar yal na ko yàlla may tan ba mu ñëwaat ci activité am beneen aussi mooy dread skizo aussi instant yi aussi dafa feebar bu métti bi nga xam ne soxla na daal ay ñaan waaw soxla na ay ñaan te na ko gars yi ñaanal ba dem rek maa ngi jokk ak sama benn gars bu nekk États-Unis mu may expliquer mbir yi daal mais mbir yi xaw na doy waar mais daal nañuy kon na ñaan parce que yàlla moom ay mbiram di ñuy wax ne diggante dee ak feebar lu soree la waaw nit mën na toog dara bañ ko dal sax mu xëy dem yoonam nit aussi mën na feebar ba nit yi yaakaar ne c'est fini mu ñëwaat kon yàlla mi nga xam ne moom mën lépp yàlla na ko yàlla may tan Mr Dread Skizo moom ak ku ñuy wax aussi action bi groupe Rap Attack ok dañuy déglu last track bi ci affaire kaso yi mais ki nga xam ne dafa def dara ba dem kaso après track bi rek ñu ñëw ci waxtaan bi quoi avec les gars de Yad Fou day wax ne amul sens agression amul sens teg dil ba dugg kaso amul sens benn waay la woon juddu fekk waajuram baadoo la ba muy gële ba nii màgget tumu ranket wala tànn di yaakaar ngeen doon tilim xiif ak mar bëri jàmbat nekku feebar liggéey bi naqar ndax ñàkkum koppar bés xel ba ne yàq mu tiit jóg bëre de kabar dama ci maar takk fit fas coom ne am baadee amul toog di xoole jot na ma jóg daani doole ndax bëgg naa am këru pare na dem si yàlla mi juga kebe am job bu dee li koy fay du dee muy mën di dajale ndax ñàkk pexe te bañ a fàtte ne was na kanal wa am wa yàq wa ñaar ñetti at mu ne tiit baax nekk plein tere réewum Dutchman wéeree nit dox seytaane tàggoog laa bi ndax bëgg teel a rëy bi dugg ci ay kaf ba nekk kaf fii bokk ci benn mafia bu may saf laaka mora di diil jaay héroïne crack morphine ak cocaïne feex ne fàq doxal waa këram ci barak dëkkal ci këru taax weer mu yónnee mandat ñëpp seede ji jëf ju baax mais jàpp nañ ko waay te ñaar fukki at ndax li mu doon jaay dafa aay waajuram jaaxle bu këli dëbës gàddaay xelu te lépp ñax ya caajaay ñi mu jàppoon waay ba lof ya amee dañ ko fecc kóolóore waay xalaat ku rafet xëy na moo ko ci dugaloon waaye daa jalgati yoon te dara ci digal du mooy mukk lu ko borom su ma xamoon wees na tey moom rek la jeela loon jeex na jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma waay abadan dootuma jaay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma waay abadan dootuma jaay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma waay abadan dootuma jaay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma waay abadan dootuma jaay dëgg woon baax kon ba mel wax Pablo Escobar di lor ay jàmbur Dakar fu ñu toog di leer ndax ci lu tar yor feebaru célèbre nekk ay pega
bés ma jóg fajar waxtu wi ganaar di saf kok xëcc sama kokka in teg fekki sama ëmb di rap bu gaa teg dégg mba waxali police ma am ànd ak ay biir ma takk sama fit top net ñokket di sàkket ba réet ñu fëgg sama bunt di ma pamte ne mbaaw sàkkal may lam ñax nañ na si tax bu may saf kaas ma loof toj samay laaf ak liif xañ ma jot tàngaay bi jax may jël guddeeg ba cëg na ndëm gëris fel ma tëb wóot jéem di ma ñeeg ma tilim ba digim ne oomu gileem oom am ay góom su ma yëgoo wax sa deret ja dëgg sa wax ja lu waay ji dugg na nekk fula yàgg naa si teen baak fekk ma fa bàyyi naa du ma sikki sàkka sa bu fa ma gënal téeméeri yaar ànd ak ay yar dootuma jaay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma bilaay fi ba abadan dootuma jaay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma waay bilaay fi ba abadan dootuma jaay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma bilaay fi ba abadan dootuma jaay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma bilaay fi ba abadan dootuma jaay nañ ko gas suul mu wes lu amul sens drogue amul sens wedi ko gis yes bés nga am de le tis amul sens bu ko mos ba si man yow kii kële keneen keneen teg ko fële doog du ceeb bu ko xeeb ba gañ sa bopp fàtte si naata xaru ne nirvana yu mel ni noon yeeg gaas man bu ñuy jaay ay big boy ñu bu ngi jaay nañ ko rey jamono tey na góor gi jóg sa lii waay na góor gi jóg sa lii waay dootuma jaay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma bilaay fi waay ba abadan dootuma jaay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma bilaay fi waay ba abadan dootuma jaay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma bilaay fi ba waay abadan dootuma jaay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma bilaay fi ba abadan dootuma jaay drogue nañ ko gas suul mu wes lu amul sens drogue amul sens wedi ko gis yes bés nga am de le tis amul sens bu ko mos ba si man yow kii kële keneen ak keneen teg ko fële doog du ceeb bu ko xeeb ba gañ sa bopp fàtte si naata xaru ne nirvana yu mel ni noon yeeg gaas man bu ñuy jaay were ay boy ñu bu ngi jaay nañ ko rey jamono tey na góor gi jóg sa lii waay na góor gi jóg sa lii waay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma bilaay fi ba waay abadan dootuma jaay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma waay jàpp nañ ma bilaay fi ba abadan dootuma jaay That's crazy group. Et c'est les gars de Yatfou, sérieusement, groupe bu am jab, groupe bu am style, groupe bu mënoon scène aussi. La bande à Mr. Joe Black Intellect, Go Fou, Joe Juba and Mr. Big D Arba Damas, crazy. Jàpp nañ ma waay. Amul sens. Seen first album Thank You Yatfou naa crazy. Ok, tey maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. dama bëggoon def benn live wax ci wàllu suñu copain ñu jàpp kaso tamit c'est important ku mel ni Abdou Karim Gueye Xrum Xax yàlla daf ñu boole ci lu yàgg du tey Xrum Xax ma xool maa ngi ko njëkk dajeek moom c'était en benn concert bu amoon Mbaaw lycée Mbaaw c'était ay 2003 2004 waaye temps yooyu mu ngi préparé albumam bi mu génnoon first albumam bi nga xam ne mu ngi ko génn en 2004 la ko génn album boobu si la def benn son ànd ak Souleymane Faye jour sa presté na son boobu si laa ko mais à l'époque ñun daaw nañu wax Abdou Karim Gueye Xrum Xax danañ wax AKG rek mais xamuñu ne AKG ça veut dire Abdou Karim Gueye mais à l'époque on disait AKG waaw après noonu lañ def ñu commencé relation mi am yàlla def aussi moom beneen concert ba dadi bi doon def côté Yoff ñu dajawaat foofu xameel bi gën a yokku ak sama gars yi les gars de Chamber of Music yàlla noonu def daal ba suñuy relation gën a ratax tombé aussi ay 2011 ma commencé animation à la radio FM Sénégal lu bëri daal mën naa wax ne seex nañ ko mu nekk nit bu nga xam ne yàlla daf ñu boole xam nit yi parfois yàlla mooy boole nit waaw yàlla mooy boole nit peut-être mu mel ni ñaar daa am da ngeen xamante lu yàgg wala da ngeen xamante fu sori fekk yàlla def loolu yàlla def aussi ñu bëggante quoi ñu nawante en tant que ay Sénégalais en tant que ay musulmans am respect bi daw suñu diggante aussi
moo tax keroog ba benn nit ne ma seeti naa sa copain yaa dafa ma woo dafa ma defal benn audio quoi ne seeti naa sa copain Xrum Xax mais ba ma demee laaj na la quoi man loolu dafa ma marqué parce que yow nit ki parfois man mi maa waroon jaaxle si Karim mais Karim bi nekk kaw sax mooy toog di ma xalaat quoi loolu moo tax ma ne c'est important tey li nga xam ne du ko dal ñu ñaan si njekk xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne unsur axaaka zaliman aw mazluman waaw dafa ne na nga dimbali na nga jàppale sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee waaw kon loolu lan nga mën a jàng ci xadis boobu nga xam ne xadis bu gàtt boobu na nga dimbali sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee mooy waroo mën a bàyyi sa mbokk ala kulli xaal soit ñu tooñ ko wala ñu bañ wala ñu tooñ ko wala moom mu tooñ da nga war a ànd ak moom support ko léegi wax nañ ko naka nag xam nañ bu baax sa mbokk bu ñu ko tooñee nooy def mooy da ngay taxaw défendre ko mais moom bu tooñee nooy def mu ne bu tooñee da ngay jàpp si loo xam ne yaa tooñ ñun duñu justice comme tey am na lu xew par rapport ak décès imam Ndaw yàlla def mu am ay propos yu mu si teniroon gars yi si yooyu lañ ko jàppee daal ba denc ko kaso si information yi ñu am mais daal ñun lu ñu mën a ñaan en tant que ay sénégalais ay nit yu nga xam ne ñoo ngi société bi comme ni ñu koy waxee nit yu nga xam ne yàlla def nañu am nañu benn relation ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax ay nit yu mu doon nekkal tey yàlla def natt bi dal si moom c'est important ñu ñaanal ko njekk waaw ñaanal ko njekk yàlla génn ko ci li mu nekk nii parce que Karim yàlla def ko natoo bëgg Sénégal tey parfois nit dina ne waaye jii moom xanaa du xalaat famem wala xalaat parfois du xalaat moom boppam mais pourquoi nga gis ne dara du xewer nga gis Karim nekk devant wala mu dem parfois ñu ne non kii amul stratégie wala kii dafa ëppal mais dama jàpp ne man sama lecture mus dafa encore une fois mooy dafa am natt bu nga xam ne moo nekk ci moom mooy natt bu nga xam ne moom dafa peut-être lu ko Sénégal dara jaral peut-être jaralu ko ñenn ñi am na ñu jàpp ne moom il n'est pas stratège parce que xeex dafa war a am stratégie parce que chaque instant da ngay dem ñu lay jàpp mais daal xam naa ne am na nattu boobu parce que amoon na occasion yu bëri yu nga xam ne tey mënoon na def comme ñeneen dem kaaw toog fa di liggéey parce que maa ngi fàttaliku ba mu feebar mu métti boobu si biir ma gars yi opéré wu man demoon naa hôpital seeti ko fekk fa yaayam ñu waxtaan ma ak moom ba koy tooñ nag waa Karim est-ce que yow benn instant doo noppal sa bopp dem kaaw toog fa sax léegi mun a bërit na ma mais su ma demee kaaw toog fa kan mooy xeexal Sénégal man boo xeexal Sénégal comment suma waay day baax parfois aussi nga noppal sa bopp waa nga noppal sa yaram parce que jàpp bi ak kii bi dafa commencé bëri te loolu baaxul ci yow quoi meeram yaayam mu ngi toog à côté mu ngi ñuy retaan sax parfois ñuy waxtaan mag moom quoi pour mu war a ne nit la bu nga xam ne daal dafa bëgg Sénégal te tamit Sénégal lu mu ko jaral peut-être jaral na ko ñu bari loolu nag mooy booleeg yenn natt yi du ko daal mais daal lu ñu mën a wax li nga xam ne am na lu nga xam ne peut-être ñun mënuñu taxaw fii di ko yedd quoi yedd nit ki pour man mën nañu bàyyi incha allah bi yàlla defee ba mu génnee parce que am na lu ma jàppoon maag sanu 23 am na lu ñu jàppoon te yàgg na maag moom wax na il faut ñu seeti Karim waxtaan ak moom te boobu ba léegi defuñu ko Karim il faut que maag surtout sanu boo ma déggee incha allah nañu ñaan yàlla ba suñu copain bu génnee faut ñu dem seeti ko waxtaan parce que waxtaan bi daf si am solo parce que dañuy wax ne xel du doy parce que mën na am stratégie bu muy doxee ni mën na am gënul ci moom tamit parce que am na foo toll yenn feebar dal la ngay dugg kaso di génn loolu mën na la gën a affaiblir te keroog maa ngi dégg benn copain bu mu bokkal mouvement waa ji neen seeti woon na ko tout récemment mais ni mu gisee Karim xelam dalu ci parce que dafa gis Karim dafa commencé maigrir dafa commencé jeex mu ne même jabaram sax seetlu nañ loolu kon ñoo ngi ñaan daal ñoo ngi ñaan ak suñu baat yu suufee yi ak suñu ñàkk solo yi ñoo ngi ñaan ki nga xam ne njiitu réew mi bu ko nekk dégg na ko wala kenn ki nga xam ne peut-être mën na si dara ñoo ngi ñaanal njëkk suñu xarit suñu copain suñu confrère bi nga xam ne ñoo bokk mouvement hip hop Galsen mi Abdou Karim Gueye Xrum Xax yàlla génn ko ci li mu nekk ni parce que nattu bu metti la parce que tey bu sañoon tey nekk ak famem di yeewu ay doomam di ko gis muy gisante ak ñoom man tey maa ngi nii toog fii studio bi ma yàkkamte naa wàcc ba dem gàlle gisante sama ñaari doom yi loolu paa bu nekk ñaan la loolu wàcc gisante ak say doom mais ñu privé la loolu dafa metti moo tax ñoo ngi ñaan yàlla na ko yàlla génn ci li mu nekk nii parce que parfois da nga koy xool sa bopp rek xam ne metti na
waaw kaso beneen affaire la beneen dund la mais taxit daal ku si mën dara na ko def parce que dañuy wax ne duwaaw silaaxul mu'min ñun peut-être lu ñu mën mooy ñaan mën nañ def peut-être ay xiyaamu layli jug xaaju guddi ñaan parce que tam ñaan amul lu ñaan mënul régler parce que yàlla mën na def ci ñaan yu ñuy ñaan yi mu dem ba bu yàlla def si mu xiir njiitu réew mi wala ki nga xam ne mën na leen génn fa mu génn leen moo tax ñaan nekkul lu ndaw bu demee boobu prophète bi wax ne ad-du'aa silaaxul mu'min ñaan mooy arme mooy ngànnaayu jullit bi kon ñaan c'est très très important ñu ne loolu lañ si mën en tant que ay copains ay frères am ñu nga xam ñoo bokk mouvement hip hop bi kii nee na ma la libération de Karim Gueye serait mon combat pacifique waaw c'est ça ku bari bagage maa ngi lay ziar bu baax ok incha allah daal ñun luñ si mën parce que lii lañ si mën en tant que ay porteurs de voix man dinaa def le tout parce que ku nekk foofu ku nekk kaso tey nit seeti la nga di ma laaj kon c'est normal ma dem seeti ko man war xam naa incha allah temps yi bu ma gën a stable parce que ma nekk si ay bagages yu may lijjanti bu yàlla defee ma gën a stable dinaa ko dem seeti weccante ak moom di ñaan yàlla aussi yàlla génn ko ci lu mu nekk parce que nattu la daal xam nga benn jour man dama am lu ma ko wax lu nga xam ne parfois damay wax ne man est-ce que man nekk ma sa responsable ci Abdou Karim Gueye Xrum Xax lu tax sax mu mel nii parce que un jour dama am lu ma gis lu ma gént ma nettali ko parfois sax damay wax ne man est-ce que man waroon naa ko nettali loolu man parfois damay xaw a nekk sa victime ci liy dal Karim parce que yàlla dafa def un jour ma tëdd guddi gént gis Baye Niass toog sol tout blanc ni di wër ko mu toog di gërëm Abdou Karim Gueye fekk maa ngi toog ak ni Abdou Karim Gueye sama côté man ko booy yow dal nga si booy suñ baalee gërëm nii doo jóg dem mu dem jóg dem toog si kanamu mu toog si kanamu seexal islam di ko gërëm ne ko maa ngi lay gërëm ci ni ngay taxawalee Sénégal ni ngay xeexalee Sénégal ni ngay taxawalee Sénégal loolu nag daf ma marqué ba ma yeewoo ma ne lii il faut mu wax ko Karim ma defal ko benn audio WhatsApp wax ko affaire mu ne yii mef ba lii rëy na de man nag parfois damay xaw sa tiit na man est-ce que nekkul lii ma ko nettali nii mu tax sa waay gën a am Pastef ci affaire bi mais daal encore une fois daal ñoo ngi ñaan njiitu réew mi à travers ma voix bu ñàkk solo bi à travers aussi sama jëm bu ñàkk solo bi ñoo ngi ñaan yàlla ñu may ko liberté waaw mu génn dem si njabootam waaw te incha allah li ma wax ne moom dinaa def le tout pour jéem ko seeti beneen bi aussi mooy bu génnee li ma waxantoon ak sanu 23-3 il faut ñu def ko waaw parce que loolu mission la maag yow ñu def ko dem toog ak Karim waaw loolu daal la amoon pour wax ci Abdou Karim Gueye Xrum Xax bi nga xam ne yàlla boole nañu mu nekk ci ay situation yu metti bi nga xam ne instant yi nee instant yi dafa jeex parce que Karim tam moom yàlla ba def moom day woor lu bëri day tàmm di woor lundi ak jeudi peut-être weer wooru mën na ko wàññi mais tamit bu ma déggee démb waa ji di expliquer ne moom ni mu ko gisee daal gis na du woor ba rek mais dafa mel ni daal côté feebar bi daal moo ko xaw a jeexal mais daal pour dire encore une fois balaa ñuy egg fu gën a sori parce que yéen a ngi fàttali bu baax ndem si yàlla Thione Seck yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla doolu sutura foofu mu nekk ba mu nekkee kaso ba commencé feebar commencé jeex avocat am RFM la toog maa ngi fàttali bu baax RFM la toog di dànkaavu gouvernement ne leen Thione Seck bi ngeen téye si kaso bi dafa feebar te bis bu dee seen loxo da ngeen am problème teguñu si une semaine 2 semaines ñu génne Thione Seck mais tey ñaanuñu ko yàlla Abdou Karim Gueye bu nekkee si kaso bi ba dem ba physiquement ñu gis ne moo ngi jeex moo ngi changé kon sama gars yi bu ñu xaar ba mu gën a aggravé wu waaw pour man loolu du wàññi dara njiitu réew mi parce que ñoo ngi jëm si ay échéances yu nga xam ne dañuy ñaan Sénégal gën a dal ñaan yi gën a dem pour suñu équipe nationale bi nga xam ne ñoo ngi jëm ci coupe du monde bi kon da ciy baax ñu joxante loxo baalante àq mu def nekk benn bloc comme ni ñuy waxee ak jamaa ar rahma ni ñuy wax ne mbooloo boo leen àndee xool nekk benn loolu yërmande yàlla dafay wàcc te loolu lu am solo mooy daal encore une fois pour bañ a guddal daal maa ngi ñaan njëkk gars yi Gueye Xrum Xax mu génn ak jàmm dem si njabootam loolu laa amoon daal pour def ko benn genre message li nga xam peut-être ñun loolu lañ ko mënal mooy ñaanal ko njëkk te loolu yàlla na ko yàlla def ba mu génn ba delluwaat si ay njabootam wax ji nag lu si jub nga xam ne yàlla lu si dëng na nga xam ne maa doon jéem asalaamaaleykum wa rahmatullah